mbokk mi limu laaj mooy lan mooy atté ki nga xam ne moom dafa tënku ci benn mazhab ne ci moom dong lay fatwa nga xam ne yegg na ci su fekkee ne am na dalil bu wuuteeg sax la mazhab ba wax moom ci mazhab bi rek lay ngooy mu ne lan mooy atteem. Alhamdulilah ki nga xam ne day fatwa ci benn mazhab rek te du ko génn mukk kenn rek lay doon ci ñaari nit benn mu nekk koo xam ne moom dafa xamul leneen maanaam jàngul beneen mazhab moom daal ngir mii mu jàng ngir mii mu jàng rek la xam waaye xamul dara dara lu aju ci meneen ngir xamul ay xadis xamul leneen waaye ngir mii daal jàngal nañ ko ko ci téere ngir mi moom ba xam na ko ah kooku nag mu ne su ko togg lu mu mënut mu ne su ko yan lu attu ne ko da ngay fatwa loo xam ne loo xamut la waaye rek suy fatwa it na yem ci lam xam képp nag ku muy fatwa it na xam ne kii koy fatwa ci ngirum diw sàngam la koy fatwa waaye fatwa wu ko ci leneen su ko defee loolu moom day daal di yomb ndax ci ay jamono am na ay réew yoo xam ne même seen kërub fatwa day sukkandiku ci mel ngir day sukkandiku ci mel ngir def ne seen i atte ca tribunaux yaag seen i fatwa yépp daal ci ngir sàngam lañ koy teg loola ñekkul ay réew yoo xam ne amal na ko ba ci ay jamono yu yàggut xëy na nag fi mu ne yombatul ndax xam-xam bi dafa xattaloo keneen ci ci des mooy koo xam ne xam na li nekk ci ngir yi wala xam na ca lu ca bari wala bu ko neexoon mën na ko gëstu ba xam ko waaye nag da koo defut moom daa faral imaam ji daa jàpp ne mbir mi wàllu far-far loola te moom xas na am imaam jum faral kon nag yeneen imaam yi ca des na leen seen waa ngir faral comme ni ma def rek waaye man lu dul loola sama yoon nekk ci boo ne ko sax xadis yonent bi salallahu aleyhi wa sallam ngi nii mu ne la sama imaam moo ëpp xam-xam te waxut woon loolu kon benn xadis bi wérul fa moom wala moom xam na ne xadis bi tëkkalewut fii ngeen ko bëgg a dugal foofu du place am maanaam mënta comprendre ne xadis bi moom àggul woon ci imaamam ndax jàpp na ne moom xadis yépp xam na ko te loolu moom foofu la njuumte du lay li nekk genn imaam wala benn borom xam-xam wala benn sahaabi yi sax boo xam ne xadis yi yonent bi salallahu aleyhi wa sallam yépp dajale na ko xam ko loolu musta am ci histoire kon nag nit ki li mu war a xam rek moom ñi ubbee moo di borom ngir mi day imaam bu màggal su fekkee ci ngiri sunna yi ñu xam nag la moo tax may wax la ko tàmbalee ci Abu Hanifa ba ci Malik ba ci Shafii ba ci Ahmad ibn Hanbal ba ci ñu demee ne ñoom nga xam ne yeneen imaam yu màgg ni ñoo ñuy màggee mel ay Lawsaari lu mel ni Sawri lu mel ni Tabari ñooñu ay imaam yu mag lañ yoo xam ne ci wàllu fiq ak wàllu ijtihaad àggoon nañ fu ñooñu àgg kon seen i ngir dafa tasaaroo rek comme ni ngir yi ñuy tasaaroo waaye su fekkee kenn la ci imaam yooyu li jaadu moom mii ubbee ci biir te xam ngir yooyu ba jàng leen li mu war a xam mooy imaam yooyu imaam yu baax lañ sunna lañ bëgg moom lañ doon dund moom lañ doon tasaare topp yonente bi salallahu aleyhi wa sallam ak tasaare diineem moo leen tax a jóg du leneen bu leen fenqale jàpp ne ñoom ay far-far loolu doon ay géew yoo xam ne da ngay faral kii bu ëllëgee nga faral këli wala këli faral këli man jotewuma ak moom dara ndax ci ngir sàngam la nekk loolu njuumte gën koo rëy ci fiq ñooñu ñépp li ñuy wax ci lenn lañ bëgg a wax mooy na nit ñi topp yàlla akuk yonentam ba ku ci nekk àgg nga ci wax ne saa bu ngeen gisee samay wax mu juuyoog wax yonente bi salallahu aleyhi wa sallam teg leen samay wax ca suuf te jël waxu yonente bi salallahu aleyhi wa sallam kon ñoom ñëpp lenn loolu la ñuut moo tax nag yow mi nga xam ne da ngay ubbee ci ngirum al imam malik wala ngirum al imam shafii wala ngirum al imam ahmad wala ngirum al imam abu hanifa yow mi ci ubbee di dox ba mu yàgg nga gis ne lii de wóor na la ne moom la ngir mi wax waaye wóor na la ne xadis bii ma gis bu wér la yonente bi salallahu aleyhi wa sallam moo ko wax te wuute naag lii ngir mi dëgëral su boobaa ne tegg loolu ngir ma wax fa suuf te jël waxi ki nga xam ne mooy ki ñu yónni woon ci nit ñi ndax imaam yooyu kat di ñuy màgg-màgg doonu ñuy yonente de kenn yónniwu leen ci nit ñi dañoo doon ñoo xam ne dañoo ñëw topp yoonu ki ñu yónni ci nit ñi góorgóorlu ca ba am ca xam-xam di ko jot li nit ñi ñoom sax ku leen yeewoon tey ne leen da ngeen a am ay ngir yoo xam ne àdduna séddoo nañ ko boo demee ca penku lii lañ boo demee ca sowu lee lañ ku leen ko waxoon loolu dana leen bett lool ndax loolu ñoom seen jëmi bopp yëguñu ko
nit ñi rek ñoko def seen gannaaw tassare ko ba mbir ma mel nona reeyal ko ba mu reeyé nonu rek nga xamné bo waxé wax jo xamné joyo nak ngir ma sax ñu japp ni ci da mel da ko genn l'islam lool mom lu mata safar la ci nga xamné dañuy ubbé ndax lool la ñuy tuddé at-ta'assub al-madhhabi moy fanatisme bo xamné da ko delu ci walu ngir loolu da fay xatal tayit li wërtu wër moy day takali julli ji julli ji lepp lu leen di leen boole ci kaddu yalla di leen boole ci doxalin yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam akum jangaleem lolé momata tassare deggine wowe mom la worom xam xam yi wara am rawati ni nga xamne dañuy wax ci diine ñu di leen deglu wallahu ta'ala a'lam.